bëggee gars yi nice ba mi ngi cool su fekkee vous célébrez moi c'est super bien alhamdulilah maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax gars yow bu fekkee da ngay doog a egg ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné daal di like partager parce que day doxal mbir mi ma gars yi maximum de commentaires yaay bu ko defee tey dañuy ànd ak ñu dem déglu Ahmed Cissé waruñu ko wax sax Ahmed parce que kii mbaam la dañ ko war a wax mbaam mi waaw ngeen baal ma nag ci kàddu gi parce que mbaam la parce que Aliou Khossis nit ku ko def rek mbaam la kii tëj kii moom ci ñooñu la bokk mbaam yi la bokk li mu wax tëddkat kon gars yi jël leen ngeen déglu. Ousmane Sonko mi mënut a génne réew mi mënut a tukki àq kana ko dal damay laajte rek comme léegi lu xew ci réew mi ak ku yàlla nattu ak lu xew rek àqi Ousmane Sonko mu selli mi la ku ko songu sànq léegi moom Ousmane Sonko moomu mu am daraje jooju nga xam ne yonentu sa ay nit song neen ko mujj nekk ay xaritam nekk ay saxaaba Sëriñ Tuubaa ay nit song ko mujj ñuy teral seeni set ak seen doom ngir barke bu yàlla def ci moom waaye Ousmane Sonko yées na yées goo xam ne moom ku ko song sa àdduna day yàqu da ngay nekk jafe-jafe doo baax léegi moom ni mënut a dugg avion comme man ni may demee aéroport di valise def checking dugg naaw mu ne fiw neex a xool naqaree dugg léegi Sonko moomu noonu jékki benn place mënut a dem mel ni jeeg bu tas ba dellu kër ndeyam ak baayam àqi kan moo ko dal dégg leen ma kii ñun kii moom foog ne moom war naa wax pour nit ñi déglu li muy wax quoi en tant que mbaam war a wax nit ñi di ko déglu ñun duñ ko déglu parce que yow barki Demba Ndiaye donc nga fi wax sa lii toj déglu leen. man maa ngi yéeg bu baax maa ngi yéeg ci xale yi bu baax di nàmp kooku moom dégg ngeen lii mu wax en tant que kilifa mu dikk moom mu jël boppam def ko kilifa quoi ba pare na day classante ak Ousmane Sonko mu sell mi quoi Ousmane Sonko mu sell na parce que def li nga def waaw incha allah day gën di sell rek mais yow moom à chaque fois da ngay gën di xamal ko di àll ko quoi man daal Sénégal xaw ma lan la quoi kenn ñun xale yu ndaw yi sax rus nañ ko wala quoi mais lii moom kenn rafetlu woo ko waaw Ousmane Sonko bu ko def Ousmane Sonko. pour leen seen xalaat. ci magam jëmm mu toll na yow 2 fois xam nga ñaari doom nga am yow ko say doom bu ñuy di sàppe ba gis xanaa du jàll de dañu taxaw del sawar yow seen papa ngay wax lii yow say doom lan lañu war a mel wax joo xam ne amul bopp amul genn quoi wax ju ñàkk fayda man dama mujj tiit quoi ne ñun ban réew la ne ban Sénégal la ne parce que yow sama xol dafa jeex yow ma ne yow da ngay dem vaar oui yow il faut nga dem vaar yow bul ma ko vaar waay. في ظلال وفي مرقة ولا علق مطهر تركب سفينة وقد ألجم نصرا ولو الغرق تركب سفينة وقد ألجم نصرا ولو الغرق Fido si diina la ne génn na ca Fido soirée wàll ma ngi ca soirée Pape Diouf la andam xooli ko kii ba moom mi sax ma fi dikkoon di wax ak Gana Messere banaan ko nañ dem déglu. maa ngi woo adduna yëpp ñu xool Gana Messere ren ba déwén su tuubu lu koy dal waxuma mën naa dara waxuma danaa def dara déedéet dama ne nen leen ubbi suñ bët ndaje mu ne seetaan na ca dàq ren ba ñu xool lu koy dal
mën naa bégal ne yàlla dana ko uññi bañ xam lu ci xolam bi xam ne naa fekk gu mat sëkk réer. yow de ren ba yow nga ko waxoon mais jàppal na yow si notre siècle bi ñuy jëm sax nii ngay nekk yow doo changé te yow mbirum suuf rek la neex yow. sansel ngir yàlla sansel non li ma ko war a wax sax dama koy xeeb quoi. mooy fii par rapport quoi fépp la jaar na ci diine ja musique ba politique ba fépp la jaar buñ waxee mu nekk ci télé yi di wax sëy yooyu ni mu soofe man tiit naa de barki yàlla tiit naa Sénégal